que le camp de Pastef mi nekk majoritaire moom mooy soutenir mais malgré tout man maa def ay termes de référence ne kaay leen ñu waxtaanee lépp ci système politique bi yépp ban organe moo koy tëgg naka la ñuy voter lan mooy nekk ci code électoral bi lan mooy nekk ci leneen ak leneen ak leneen le statut de l'opposition et de son chef tout naka la ñuy constituer parti politique yi je n'ai pas de sujet tabou sur la question et mieux je dis aux autres bu dee dafa am lu ñu war a waxtaanee te xalaatuma ko ci terme de référence yi yokk leen ko lan moo tax may def loolu parce que j'ai tiré les leçons de man li ma fekke xam ne jàmm loo ko jëndee di nga dem uti jiwaat ko xam ne que développement mënul am dans un environnement de tension et d'instabilité nekk ci intimité nguur am responsabilité wu assurer la sérénité la sécurité la stabilité et la paix sociale justement loolu moo tax may woote dialogue en temps de paix je l'ai encore dit balaa dara di xew les dialogues ne doivent pas servir à corriger des choses qu'on aurait pu anticiper en termes de conflit parce que après tout le mal est déjà fait ñi gaañu dootuñ ñëwaat ñi dagg seen loxo dootuñ ñëwaat ñi ci ñàkk seen liggéey parce que fu ñu doon liggéey dafa yàqu dootuñ ñëwaat mën am dootuñ amaat seen liggéey et cetera et cetera et cetera donc je ne peux pas tëb rek dugg dans un environnement de tension de restauration de l'ordre public ne lii laa doon def non avec des si mais on peut refaire tout le monde hein mais je préfère me mettre dans un si qui ne crée pas cette situation de tensionnelle et rester dans un si qui garantisse la paix, la sécurité et une compétition saine et loyale entre les acteurs où le peuple choisit librement ses dirigeants, ñu respecte son choix. Xaar beneen échéance. Très bien, Monsieur le Président. Pour clore chapitre bi damay jox Maïmouna Ndour Faye mu poser dernière question bi. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Da nga ñëw toog rek nga def assise de la justice pour mettre en exergue les faiblesses structurelles et fonctionnelles de la justice li tax nag ngeen yàqamti woon loolu ñu bari jàpp nañ ne da ngeen expérimenter durement les travers de la justice sénégalaise ma bëggoon a xam ma bëgg laa interpeller ci li nga xam ne moom mooy arrestation yu bari yi ñu nemmeeku pour des délits politiques ou des délits d'opinion yow dañ la jàppoon nga def kaso fukki weer ak benn ci post Facebook beneen bi muy les refus de marche ou d'organisation de plateforme de revendication refus systématique depuis 1 an beneen bi muy médiation pénale et financière ndax am nañu jàpp ne reddition des comptes bi mun nañ ko ci dugal ndax kat milliardaire ci prison amalul askan bi njëriñ waaye bu nangoo fay ndax mun nañu envisager ay médiation pénale beneen bi ndax da ngay changer la nature du régime politique wala da ngay continuer ci présidentialisme fort loolu la Sénégalais yi tàmm d'ailleurs sax ñoom ñëpp dañuy teg baaraam ci ni nga effacé woo ndax da nga envisager def un présidentialisme atténué pare doole ki nga xam ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko comme ni ngeen di doxalee actuellement. D'abord sur les pouvoirs du premier ministre man avant ñu may fal laa considéré qu'il y a trop de pouvoir entre les mains du président tey bi ma nekkee président xëy na mënoon naa nekk dans un accaparement de pouvoir en disant que il faut que j'ai plus de pouvoir je ne suis pas et je veux pas être ce type de président man bëgguma ko dama jàpp ne kenn nit doyul ci defar réew et que dans un gouvernement dans un régime c'est une solidarité une collégialité et une responsabilité commune et partagée certes peut-être différenciée parce que niveau yi bokkul bi ma génnee kaso laa ne je crois à une répartition plus équilibrée des pouvoirs au sein de l'exécutif et entre les autres pouvoirs génnuma ci maintenant mënuma à un moment où on a un draft sorti d'un comité qui fait environ 10 personnes ma ne lii mooy am des choses sont sorties des assises c'est ce qu'on cherche à matérialiser changement régime dégguma ko ci conclusion assises yi ci liñ ma restituer ak li ma lire ci synthèse bi kon nekkuma dene damay changer régime changer ma régime je ne suis pas dans ça je suis dans la concrétisation des consensus des assises
assises yi ñooy sama boussole instant yi ni lépp lu ciy consensus dama jàpp ne fii la Sénégalais yi bëgg may jëme leen foofu laa leen di yóbbu lu ci nekkul consensus on marque le pas et on continue à évaluer xool ndax yeneen piste d'amélioration yi dina permettre que taare ñuy ragal deñ donc nekkuma ci logique au changement de régime parce que assises yi génnewuñ ko sur le renforcement des pouvoirs du Premier ministre je suis tout à fait d'accord c'est pas lié au profil du Premier ministre pour ce que j'ai vécu en un an de pouvoir je considère que am un Premier ministre qui a des pouvoirs a des avantages énormes pour un président de la République parce que lu kenn mën ñaar ko dàq bu dee ñu ngi def la même chose lu kenn mën ñaar ko dàq je préfère avoir un pôle de décision sur certaines décisions que ñu mën ko jël à ce niveau-là sachant que nous sommes alignés sur la vision sur toutes les questions on est alignés je veux pas que nekk un président boo xamante ne tout me remonte il faut que le Premier ministre serve à quelque chose quand même l'actuel Premier ministre ne me pose pas de problème sous ce rapport au contraire lu mu yore ci pouvoir dama ko xeeb est-ce que Sénégalais yi mën nañu ko xamee noonu et que je compte le renforcer parce que je veux être davantage aidé dans mes tâches pour plus d'efficacité et d'efficience lii méttiwul ñu muy déranger mooy ñu mu déranger parce que da doon menacer seen régime ba jëlee leen fi alhamdulilah parce que yàq ji bëri woon na ñu ngi koy jeexal ñoo continuer nag mënuñu ko muñ parce que lan moo tax dafa këpp seen yelwaan donc je m'attends pas à ce qu'il l'aime ni qu'il m'aime d'ailleurs parce que je ne m'efface pas c'est que je n'embrasse pas trop parce que qui trop embrasse mal étreint je veux plus d'efficacité moo tax ñu bëri ci ministre yi day ñëw naan ma wéy inauguration président kii j'ai dit non il faut que les ministres retrouver seen stature de ministre dem def yeneen inauguration bi ko mu am valeur Sénégal c'est comme ça que ça se passe jamono moo fi ñëw on a eu un président qui mettait sa main dans tout et les gens l'interpellaient directement loolu kañ la fi am c'est à partir de 2000 on interpelle directement le président de la République nangam alors que la solution boo ci interpeller président bu le président dalalee tamit da ngay mujjee au niveau opérationnel pour que ce soit réglé je veux des DG forts je veux des ministres forts je veux un premier ministre super fort c'est ce que je veux sur la réforme loolu la sur les arrestations mais yow bu dee tey de mooy arrestation yu bëri xanaa ne koo fi woon en 2024 2021 2022 2023 ba 2024 ne koo fi woon de man maa ngi woon kaso de je sais que ce qu'il y avait là-bas par chambre ñu nekkoon Rebeuss toog 15 jours mënuñoo tëdd di taxaw ñu bëri amee fa sciatique ak leneen j'étais là les arrestations yi fi am lan moo tax ñu arrêté leen ñu bëri ils ont été convoqués te malheureusement xam nga lan mooy problème bi day xew c'est arrivé ici fii ça c'est la salle du conseil des ministres à l'heure de posement PM fee la ñuy toog pour xool yenn dossier ma ne ko mais dama gis na déw dañ ko arrêté mu ne ah bon lan la def ma ne ko daf mel ne yow la doon kii de mu ne moom je suis même pas au courant ma ne ko malheureusement nit ñi dañuy wax ne yow la du moom du man c'est la justice qui fait son travail maintenant la politique pénale c'est notre responsabilité parce que nag ñun ñoo am responsabilité doxal secteur yëpp y compris le secteur de la justice moo tax mënuñu ci am un désengagement total comme les gens le souhaitent ce ne serait pas responsable mënuñu jël un ministre fal ko mu yore formation professionnelle ñu bàyyi ko muy doxal lu ko neex mënuñu jël un ministre fal ko mu yore des finances mais le ministre bu ñuy gën di surveiller aujourd'hui c'est le ministre des finances parce qu'on veut qu'il y ait des réformes yoo xamante ne day changer le visage de la tenue des finances publiques en termes de transparence et d'orthodoxie noonu la ñuy xoolee tamit le secteur de la justice parce que dañ ci am responsabilité amaa nag nit wax na dara wala def na dara justice def enquête am à travers les canaux appropriés
interpellé ñëw atte mais ñaata nit lañ fi bàyyi ñi ñu interpellé xoolal le ratio entre le nombre de personnes ñu arrête ñu interpellé ak ñaata lañ ci bàyyi ñaata lañ ci tëj xoolal bu baax defal le ratio maintenant en soi que ñu woo nit parce que la justice désire l'entendre ou même le traduire mais le juge dit deful dara ñu bàyyi ko mais ñaata yoon la fi xew ñii ngay gis ñëpp dinaan dañ leen di interpeller ñeneen ñi ñu bàyyi leen ñenn ñu tëj leen 15 jours mais ñooñu à l'époque yàggul dara mandat de dépôt obligatoire la ñu doon def automatiquement da nga ne man dañ maa kii woon dañ maa tëjoon ci opinion d'abord man waxuma woon dara jaroon ñu yóbbu ma fa c'était dans la même logique faagaagal ñu mais li ma bindoon ci Facebook amul woon enquête il n'avait qu'à me mener en flagrant délit un juge aurait décidé si j'ai fauté ou pas tëj ma lu mu war a tëj mais gaw ma ne naroon nañu ma tëj 11 mois pourtant tëdd naa ko donc les réformes sont en train de se passer maintenant nit ñi ñoo war a jël responsabilité ñiñ ci arrêté ñenn ñi ñu bëri ci ay saaga lañ leen arrêté am nañ ci ñu ci arrêté yàggul ils sont même pas dans la politique mais ku toog TikTok wala Facebook wala beneen réseau jàpp benn doomu aadama bu am waajur am ay rakk am ay mag am njaboot mais nekk gor ci biir réew mi nga di ko daggal saaga comme da nga am permis à insulter une personne parce que da nga ko jël en chasse ñu ne yoon du def liggéeyam parce que ñun sonoon nañu avant ñuy ñëw mais la justice ne va pas démissionner elle va faire son travail sur tout le monde nag tout le monde ñi fi nekk comme ñi fi nekkul ñi ànd ak ñun comme ñi àndut ak ñun te loolu mooy suñu promesse aux Sénégalais on va la tenir maintenant li may wax mooy politiciens yi dañuy def lu ne weng ñëpp a teg ci seen bët